أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. mbokk yi ñuy topp di ñu bàyyi xel ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara ñu ngi leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom boolu ñu defal ñu tawfeex bu àdduna ko laaxira. tey nag ñu ngi leen benn secret muy secret ku bëgg oto. mel na ni fan yëpp bari woon na ci laaj yi bari woon na ñu ko doon sàkk waaye nag yoon wi ñu ci indil yoon la woo xam ni ci tur yàlla bi ñuy wax Latiifu dañ koy jaarale waaye ànd ak itam xawaatim ak ñaan gu gàtt gi mu àndal waaye ñaan gu gàtt la waaye ñaan gu gànjaru la lool lool. du ñàkk itam bu li weesoo dañu indil mu amaate ga nañu indil yeneen ñu jëm ci wàll gi muy ko bëgg oto yu bokkul ak gi yu bokkul ak yoon wi nga xam ne Latiif la ànd ak xawaatim. waaw maanaam dañ indi yeneen yu bokkut ak xawaatim kon nag nañ ñëw ci leeral leen tur yàlla bi di Latiif nuñ koy jëfandikoo buñ ci bëggee oto. waaye nag xam naa itam boo leen ko abonné gul ñu ngi lay wax nga abonné waale te ngeen like vidéo yi maanaam ngeen sem ko bu ko defee ñi fi dooni gan bu abonné rek li ñu dugalati ñoom ñu mën koo am ndax fas yéene ñoo continuer jotaayu asraar bi di jàngale asraar ak di joxe secret wala xawaatim yooyu dañoo amul jën yaaru kër waaye dinañ ci ñëwaat di dellu ci tabla ba di continuer darse yi mel nag ma baax ñi koy sàkk ñun bëri na lool ñu bëgg a xam bunt yi waaye nag dinañ ci continuer ci jotaay yi rek mboolem lu jëm ci asraar daal ilmu xawaatim ilmu adat ilmu xuruuf ilmu ismullahi al-azam mboolem xeeti kii yëpp daal bàyyiwuñ daara lépp ilmu nujum lépp rek ilmu tawaa'if yëpp nañ ci ñëw fas yéene def ay leeral yu am solo yoo xam ne ñuy topp te bëgg ak yokku danañ ci yokk bu baax a baax incha allahu taala. ñu ngi leen jaajëfal bu baax nag kon mbokk yi secret bi istimaal bi nii la yaa Latiif xawaatim bi nag moom la ñuy jëfandikoo xawaatim bi nag ñu indi ci biir buñ ci tollee nañ leen wax nañ leen leeral ni ñu koy jëfandikoo waaye bu ñu jëfandikoo xam ne ba pare sikkar gi la ñu sikkar yaa Latiif 516 buñ ko defee 516 daa def allahumma habli sayyaratan jadidatun 129 saa yu tukkar yaa Latiif 516 rek nañu ñaan day def ñaan gi allahumma habli sayyaratan jadidatun 129 ñaan gi nag 695 la jàpp waaye 129 lañ koy werd. Latiif 616 nag mooy sayaaratun bii fi oto boo ko déchiffré foofu adat bi mooy 616 mooy ñeenti Latiif. waaw mooy ñeenti Latiif nañ ñëw ci gën koo leeral ci lu yaatu waaye kon saa yoo weddo yaa Latiif 616 ñu ñëw ci ñaan bii muy allahumma habli sayyaratan jadidatun nga def ko 129 juróom-ñeenti fan lañ koy liggéey. kon ñu daal di jubal ñëw ci xawaatim bi leeral leen gën leen ca leeral tax niñ koy jëfandikoo ba man cee am njariñ lu yaatoo yaatu insha allahu taala. xawaatim bi moo nekk nii ci baytu xaal bi ngeen seet ñu def ci sayaaratun baytu xaal bi lañ def sayaaratun nag mooy oto loolu daa nekk ci luqa arabiya bi rek waaye sayaaratun moom mooy oto. bu ko defee lii nag yoon bii nag mi ngi duggee xawaatim bi mi ngi duggee ci baytu maal mooy bi dend ak baytu nafs. xawaatim bi ëpp nag ci nit ñi miin mooy daanaka ci murabba am na sax ñu yaakaar ne murabba moom baytu nafs rek lañ ko baytu nafs rek bigin boobu rek la am te mooy ñu tegu maam ak am na ku ma la waxtaanal ci wàllu asar bi yàgg maam musallas moo ëpp doole ndax moo ëpp ay bunt ak yooyu waaye murabba moom benn bunt rek moo ko loolu ku la ko wax ku ne daa xamul asar murabba moo ëpp ay duggin bi New York ndax te it moo gën a gaaw ci koo xam jaar fa wala jaar. waaw kon murabba bi mi ngi duggee ci baytumaal bi mooy fi ñu def 1153 fi ñu def 1153 foofu mooy baytumaal bi foofu la murabba bi duggee. am na ci yoo xam ne nag dañ ci ñëw sax ci fan yi indi leen ci ay xawaatim yu am solo yoo xam ne ci baytumaal boobu dafay am baytu xaal xam ne murabbahu xaal yi lay doon foofu ngay def aajo boobu mu nekk xawaatim bu am solo lool. waaye kon gannaaw loolu
ci baytu xaal bi boo de dugalee sa xaatim ba mat ci baytu xaal bi nga def ci sayaaratun waaw sayaaratun mooy firi oto bu la neexee itam nga def fi adat bi def fi 516 loolu moo jàpp sayaaratun 516 nag ñu leeral leen ko mooy ñeenti latif saa yoo wérdu latif 516 ba juróom-ñeenti fan yi mat bu àggee da ngay am 4644 latif boo ko te 4444 4644 latif moom ngay am te 4644 latif nekk na adat bu am solo ndax moo jàpp 36 latif kon loolu adat bu am solo la bu loolu wéyee itam ñaan gi ngay jàng muy allahumma habli sayyi'atan jadidun 129 bu juróom-ñeenti fan yi matee ñaan gi boo ko xoolee adat bi nga ci am mooy 1161 1161 nag mbokk yi da ngi jàpp juróom-ñeenti latif 129 boo ko dal boo ci 9 kon da ngay am 129 boo ci 9 da ngay am 1161 mooy juróom-ñeenti latif am na tur am solo woon jàpp dañ ci ñëw ci defal leen ci vidéo balaa yàgg incha allah taala daal ngeen abonné rek ndax luñ dugal ngeen mu bañ leen raw incha allah kon xawaatim bi nag mi ngi nii kon lii nag lu am solo la 4644 yooyu mu jàpp nag moom lañ tëggee xawaatim bi bu juróom-ñeenti fan yi matee nga am 4644 ci latif sa xawaatim bi 4644 ngay dugg ci nga xool ko mu bañ a am benn damu-damu nga def ci baytu xaal bi sayaaratun bind xawaatim bi nag juróom-ñeenti yoon nga wut lu bokk ci oto waruwaay bi nga bëgg waaw wala lu bokk ci oto rek yaa xam na waruwaay bi nga bëgg bu dee lu wërale lool bu wëloore boo fexee ba am ci loolu moo gën nga def ko ci sangu juróom-ñeenti fan boo ci sangu nag parfum bi ñuy wax miski nga ci def juróom-ñeenti fan nga ci sangu saa yoo sangoo nag ca ngay doog a jubal ca werdu ko waaye nag lii nag moom jëmbut a def nekkul ni ñëpp ko mën a def wax dëgg yàlla dangay wax ne kóolulu amoto moom mënu ko def ndax léeg-léegi nit bëgg koo def tàmmale ko waaye balaa moo mat juróom-ñeenti fan rek ma daal di am gàllankoor bu ko kii ba daanaka doy na waar kon daal lii la ñu indil mooy lu am solo waaw mboolem koo xam ne daal bëgg nga oto te mën a def coono yi mu laaj rek mu juróom-ñeenti fan yi nga ciy sangu ak ko wérdu nga def ko bu ko defee suñu borom ci kàttanam la defal da nga am warwaay bu mucc ayib incha allahu taala ci barki màggug suñu borom ak ci barki màggub ismullahil ahsam lii ñu leen jox nag lépp ma ngi nekk xam-xam yoo xam ne xam-xam yu leer la yoo xam ne àndul ak benn lu laale ci saytaane wala ak bokkaale ku ne xam nañu latif tur yàlla la woo sell tur yàlla la woo sell ba naan ko latif maa ngi lu leen gën a tudde daa ñëw nag def vidéo wax leen am na ñuy wax ne latif moo amul benn conséquence waaye nag amul moo tane yeneen tur yi ndax yàlla moom mën nañ saa wax ne amul conséquence waaye nag lépp lu yàlla bind lu ne dafa am na loolaange waaye nag loolaange latif lépp am loolaange ndax suñu borom mooy min sharri maa xalaq waaye loolaange yi nag moom nekkul lu jéggi dayo loolu dañ ci def vidéo ñëw te leeral leen ko comme ku koy werdu sarax yi nga war di def bokkul wala bokkul def jeexit yi muy am ci yow ak yooyu yëpp la te maanaam jeexit yi muy def ci nit ñi loolaange yi nekkul nag lu jéggi dayo loolu pour ñu bañati ndax tur yàlla moom leer naa ñi daanaka mënees naa wax ne amul loolaange gàttal waaye daal képp koy jëfandikoo ko ne suñu doom daan defal topp incha allah jërë ngeen def mbokk yi ñuy topp ngeen abonné rek te yaatal vidéo yi mbokk yi ma nekk salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu